salaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba benn pan ci jumaadal ula mooy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett. benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teete ak wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te jubal ma te wërsëgal ma te jàmmal ma maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xatug wàccuwaay bis penc ba allahumma axfir lii wahdini warzuqni wa aafini audu billahi min dayqil maqaami yowma alqiyaama allahumma axfir lii wahdini warzuqni wa aafini audu billahi min dayqil maqaami yowma alqiyaama xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne des na yaakaar aw yiwam te wóolu aw ayam ki yées ci yéen mooy ki nga xam ne yaakaaruñu aw yiwam te wóoluwuñu aw ayam xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man yurja xayru wa yumanu charru wa charrukum man laa yurja xayru wala yumanu charru rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi 5h50 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili tisbaar 13h18 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 19h49 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili di so 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin